Bonjour, tey dañu ñëwoon pour expliquer leen quelque chose sur WhatsApp. On y va. Premièrement, WhatsApp nii la bindoo fii am nga fi appel, fii nga am fi statut, là ta discussion et là tu as l'appareil photo. Léegi appareil photo bi mooy maanaam photo boo bëgg a yóbbu sa statut fii ngay dugg nga bës photo bi comme bii photo bi su ma ko bëggoon yóbbu statut mun a ajouter une légende maanaam photo bi rafet na fii mooy maanaam boo defee nit bi mu wax la lan la nga si war a def test mooy maanaam la nga fi bëgg a bind boo bësee test mu laaj la nga bëgg a bind après gis nga 1 2 3 nga xool la neex nga bind ko si fii tamit yaa xool couleur boo bëgg nga def couleur boo bëgg tombe boo bëgg gis nga loo fi bëgg a def nga def ko comme supposons comme ça mais ça nous intéresse pas abandonné nga ñëw discussion ñi nga bëgg a waxtaanal statut maanaam sa statut say xarit yi ñu dugal gis nga ajouté récemment ñi ñu samay xarit yi ñoo dugal nga ñëw fii appel yi nga jot yi nga manqué appel yi nga def yëpp nga ñëw 3 points nga dem si paramètres. Qu'est-ce qui nous intéresse ici? Voilà. Mon mot compte, discussion, notification, utilisation de données, contact, aide. Mon compte. Qu'est-ce que ça veut dire mon compte? Mon compte, moi, sa téléphone, sa WhatsApp pour téléphone, moi, mon compte box, ça WhatsApp pour téléphone. Mon confidentialité. Mon vue à personne. Mon qui peut voir mes infos personnelles. Vue à personne samay info personnelle bugguma kenn gis ko kenn du ko gis bu nekkee mes contacts nit mën na yor sa numéro de téléphone alors que yow ajouté woo ko moom mu ajouté la kooku du ko gis tout le monde ñëpp a koy gis nga ñëw photo la même chose li ma leen expliqué fële tout le monde mes contacts personne actu tout le même chose tamit tout le monde mes contacts personne nga ñëw statut une fois sur statut mu ne qui peut voir mooy statut mooy li ma leen expliqué woon sànq mes contacts maanaam samay contacts yi ma yor kese samay répertoire téléphone ñi fa nekk kese mes contacts sauf mu laaj la samay contacts mais bugguma diw lire ko nga ñëw na partager avec maanaam bu leen ko partager avec diw foofu yow yaay boo duggee nga sélectionner personne bi nga bëgg mu defal la ko nga ñëw bloquer si vous ne partagez pas avec votre vue A vous ne pouvez pas voir le vue A des autres maanaam boo partagé wul ak diw kooku même mënu ko gis du ko mën a gis acca last